Kaaye ñu reetaan fii rek lay xewee stv.com n'oubliez pas de vous abonner mais tey nag kaa laa indi mais bala maa ñëw foofu nag damay jox Degea mu présenté wu. maa ngi lay nuyu avant tout. oui di nuyu gars yëpp mbokki internautes yi ñuy seetaan ñëpp. di leen wax ñu dal jàmm seen stv.com. tey nag du yomb. tey nag du yomb nag kaa la ñu reetaan moom dara du fi yomb mais tey nag kaa laa indi kaa. lanu kaa. kaa laa indi tey jii kaa. non saa yi. oui kaa yi dafa bëri Sénégal. kaa yi daa bëri mais tey bi ma indi nii mooy kaa. man daa ma li ma la kaa yi ma xam. waaw li ma man xam naa kaa importé. waaw benn kaa contact. waaw kaa communautaire. waaw ak kaa exporté. la am na kaa bu gën a garaaw nag kaa communautaire kaa lan. kaa contact. kaa contact. kaa exporté. kaa exporté ak importé am na yu ko gën a garaaw. mais ban kaa nga yore. flash kaa. wuy sa man nay. flash kaa bi nga xam ne si moo lëmbe école yi. pétur ba xale yi ba nangu di ñoo jàng tey moom laa indi tey. démb benn booy laa gis muy jooy yenn saaga. oui ndeke flash kaa da koo bindal maa xalaa xale yi leen flash kaa bindal ñoom la. ay waa ji xale yi dee leen jàng te bàyyi flash kaa bi. non lan la wuy ma affaire bi flash kaa mi ngi def liggéeyam flash kaa nekku fi lenn lu dul yar xale yi parce que xale yi yow da ngeen di jàngloo ñu war a jàngi de jàdd seen kër copain ak seen kër copain yi. non flash kaa maanaam. gis ñi yéen dañ seen réew mi dañoo yaakaar si yéen ngir yàlla jàng leen te bàyyi flash kaa xam nga ni boo sañsee ba jekk. yeewu 6 heures du matin. di defaru ba 7h45 sangu ba set ñu jox la ndékki nga ndékki ba suur dem ba ca école ba amoo leneen looy def lu dul di flash kaa ak a yàq te ñi koy def nag ñëpp ay nilaar rek. ni te amuñu sax njëgu si wifi dañuy daal di connecté ay nilaar kese ñoo jàmbur lay daal di connecté déglu ma démb. waaw daanu ma metti nag avant si flash kaa bi damay ñëwaat si flash kaa avant damay wax lii ba pare ñëwaat si flash kaa bi. waaw démb sama biir bi moo doon metti. ba dañ laa bindal. kenn bindalu ma démb maa ngi ko teg sama bopp daal. jaaral la bindal ba. waaw man naa ne ma dem si hôpital laa dem. waaw wala ma hôpital laa dem. waaw hôpital bi médecin bi xam nga médecine bi Fatou la tudd. ma dem Fatou ni ko Fatou suñu biir bi day metti. munuma après mu xool ma après ma léegi yow loo def ba sa biir bi metti ma ne ko defuma dara munuma waaw ok loo ndékkee. ma ne ko man dama ndékkee laax. ak jagri ak ngalax. munuma xoolaat ma. ni ma loo añee ma ne ko damaa añee ay booli maafe dumu daa suppu kànja mu xoolaat ma. waay maxla xutixu aji taa ndeysaan boobu laa koy may. joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Adji Sarr. waaw joyeux anniversaire. oui sama gars yi fii lay xewee stv.com di ziar ñëpp nag di bëggee di beral nuyoo nag sama yaay bu baax a baax. ak sama papa ak sama yaay bu baax a baax. jox na ni ci koñ ba mooy Awa ak sama waa gaale yëpp. maa leen di bëggee di leen ziare di leen wax ne fii rek lay xewee stv.com di wax nag élèves yi yéen laa waxal ngir yàlla bàyyi leen flash kaa bi te ngeen jàng seen parents yi dañoo yaakaar si yéen fere ci yéen xaalis bu dul jeex bàyyi leen ko ngeen jàng yéen instant yi nii jàng rek moo leen war devoir yaa ngi ñëw composition yi moyenne bi ay ko moyenne amul lenn lu ngay def lu dul nekk di flash kaa ngir yàlla élèves yéen i flash kaa seen moroomu élève lañ élève bi day jóge di jàngi du xam sax lu muy def di perti bu mi ngi xalaat naan ay dañ koy kii nii dañ koy bindal lañ lay bindal fee du am sax concentration bu baax yéen lañ laay waxal en tant que camarade yéen laay waxal ngir yàlla jàng leen te ngeen bàyyi flash kaa tey ba laa lay may waaw Degea dem na waaw tararararara Talzo dem na tararararara moo ko internet yi xaaral lañu seen xaaral buy ma nañu gars yi xaaral si beneen numéro troisième numéro man dem naa nag yow toogal maa dem man dem naa ok